toog naa fi ay at ñeenti at ba juróom yoo xam ne amul ci genn guddi gu ma nelaw guddi yëpp damay fanaane xool bët set ngir topp weer wi ak biddi beneen bi si mooy diggante jant beeg weer bis bi ñu koy séntu na fekk mu mat 7 degré lii la xam-xam jàngale ci lu bët mën a gis bu ko mënut bët mënu koo gis léegi ci appareil naka la mooy appareil ne fekk na lu mu gàtt-gàtt jant bi njëkk naa soo maanaam fi weeru juddoo fi mu daje jant beeg weer fi ñu daje ba fi ñu teqal ko mat na 15 heures de temps weer wi lu mu gàtt-gàtt na am ginnaaw soowu jant bi lu mat 20 minutes beneen bi mooy na weer wi lu mu gàtt-gàtt ci leeraay na am seru maanaam lu mu gàtt-gàtt diggante weeru jant bi nañu sorante lu mat 6 degré maanaam na mat 6 degré bu dee loolu la ñu wax ne machine mën na koo gis ñu ne bu ko yéesee nag machine mënu koo gis kon yii mooy sart yi xam-xam jàngale foo mën a dem ci àddina léegi sart yi nag bu dàqoo Sénégal kenn ci àdduna mënu koo gis lu ci am réew am nag Sénégal am na ñettam waaw saa bu ñu nettali séentu bu njëkk ñu jël réewi arab ñu ne tey kat réewi arab yi jant baag weer wi jant bi dana njëkk a sowe weer wi 17 minutes pour ko indee Sénégal 25 minutes la ko jant bi njëkk a sowe bu fekkee weer wi dafa am ci Arabie Saoudite wala ci réewi naar yi ci leeraay maanaam 0,80 ci misaal boo ñëwee Sénégal day mat 1% ci leeraay bu fekkentee ne jant bi ak weer wi li ñu sorante ci ay degré bu dee ci réewi naar yi ñu ne kat 5 degré la boo ñëwee Sénégal da ngay fekk mu mat 10 degré kon moo tax bu ko Sénégal mënta gis moom benn réew ci àddina bu koy gis amul bu féete penku Sénégal ci moom rek moo ne ci xuru àdduna bi nga xam ne soo yëgee dem Amérique soo yëgee dem ci réew yi ci des nga wàcc waaw amul faneen parce que réew yëpp ko féete penku Amérique ko féete sowu moo ko féete ci koñu sowu bi bu ñuy jàng géographiyatul xadima mooy géographique bu yàgg ba sax foofu am na ay problème yu fi am mooy dañu gis ne sowu Sénégal boo weesoo Cap-Vert maanaam fii ci 570 kilomètres à Dakar nga xam ne fi la ngelaw yu bari di tàmbalee di jaar ci géej gi dem di yàq Amérique ak yeneen réew yi ñun mënuñu jox sedd nga xam ne du def retour ndax bu fi tàmbalee du am doole dañuy bàyyi lu xaw a sedd mais buy avancé day renforcer wu doole ba dugg Amérique yàq ko wala mu dugg Europe yi yàq ko wala mu dugg feneen yàq ko mi ngi tàmbalee ci géeju Sénégal fii ci Atlantique bi océan Atlantique à 570 kilomètres foofu lay tàmbalee rasul axdar ngelaw loo digg mu yàq ci àdduna lu ci bari foofu lay tàmbalee bu fekkee dafa bàyyi ko ci océan Atlantique bi te ci ëpp foofu lay bàyyi ko soo fi bàyyi ko nga xam ne benn réew féetewul Sénégal noonu Amérique nga jëm da nga yéeg montagne nga dem Amérique dafa ne ca kaw te ligne bi weer wi jaar ak jant bi Sénégal ak Amérique ñoo ko bokk moo tax dañuy wax ne Sénégal ak Amérique ñooy réew yi gën a mën a gis weer ci àddina amul beneen réew kon Sénégal nan la fi bàyyee loolu ba noppi loolu nag suñu responsabilité yi war nañ koo jël bu baax jàngat ko te sukkandiku ci doo nekk ci réew moo xam ne mooy mi gën a neex a gise weer nga bàyyi ko di topp ñeneen wala ay nit ne fi di tappale loolu dañ ci war a jël ay responsabilité ferme Sénégal ak Amérique ñooy réew yi gën a neex a gise weer ci àddina ñooy réew yi jant beeg weer wi di mujj jant bi bu xëyee fële ca New-Zealand ndax suñu gënteeg moom fukki waxtoo ñett la di ñëw jaar Siin jaar Inde ba agsi ci réewi arab yi jaar Saoudi jaar Yemen jaar fii ba agsi Mali ñëw Sénégal day romb mboolem réew yëpp door a ñëw Sénégal buy agsi Sénégal fekk na romb na réew yëpp Amérique doo nga ko dese day rëppeelu Sénégal ci Ndakaaru bu rëppeeloo Ndakaaru door a jëlaat ligne bi nag à minuit jëm Dakar jëm Amérique amul faneen weer wi tamit la même chose jant bi noonu kon da ngay gis ne Sénégal moom moo nekk ci diggante bi réew yépp ko féete nii Amérique dong ko féete nii ci sow bi ci koñ bi loolu kay bu xasee am lu fi nekkati ci coow ñun nan lañ mën a am position bu toll nii ci weer yi ba noppi nag naan ñiy déglu beneen réew Sénégal bu gisul weer fan la mari jaar ba gis weer wi ndax réew yëpp bu ñu séntu weer wi ci àddina réew yëpp bu dul Amérique bu ñu séntu weer wi rek fekk na weer wi mi ngi ci jawi Sénégal benn réew ci àdduna mënoo séntu weer wi te fekk na weer wi ak si jawi Sénégal réew bu koy mën a séntu fekk na weer wi mi ngi jawi Sénégal ndax Imaaraat suñu diggante moom 4 heures de temps la Arabie Saoudite suñu diggante moom 3 heures de temps la ñoom saa bu ñu koy séntu ñun ñi ngi 3 heures weer waa ngi fii
weer waa ngi tiim géej gi kon bu ko Sénégal mënta gis moom waxuma Mali waxuma Côte d'Ivoire waxuma Niger Mauritanie ñëpp a ci yam ndax Mauritanie li mu dugg ci ndox mi Espagne li mu dugg ci ndox mi îles Canaries ak boo ko traversé di ñëw jóge ci côté càmmoñ gi ba ngay agsi ñëw Mauritanie traversé ko ñëw Dakar moo leen dugg ci moo ëpp lu mu dugg ci ndox mi soo jógee nii côté Saloum mooy côté sud gi di ñëw nga jaar ci mboolem Guinée Conakry Guinée équatoriale xeet réew yooyu yëpp ba Gambie boo ñëwee da ngay gis ne Sénégal lim dugg ci ndox mi benn réew fekk ko ci waaw. îles Canaries bi ñu jàpp ne moo gën a jege weer wi sax xëy dañ fay dem di jël weer wi sax Dakar ko gën a dugg ci ndox mi Dakar lim repéré ci ndox mi benn réew fekk ko ci benn réew ci àddina lim ci repéru boo fi bàyyi ko nag léegi nag weer wi buy jóge ak bu nee judd na day fekk moom New-Zealand fa la weer wi njëkk a juddoo ci àddina bu ñu weer yi taxaw waa jant bi day fekk waa New-Zealand ñoom nekk ci seen guddi moo tax ñoom duñ ko mën a gis su bàyyi ko New-Zealand nga xam ne ñoom weer wi judd na foofa maanaam New-Zealand ñoom bu ñu nekkee ci seen suba nga xam ñoom ñu ci seen suba ñun dafay fekk ne ñu ngi ci suñ ngoon duggagun suba maanaam bu jant bi fenk fii Sénégal fekk na sonn ca New-Zealand bu yàgg maanaam 5 heures 17 heures ci ngoon fii ci Sénégal fekk na jant bi sonn ca New-Zealand moom ñoom dugg nañ ci seen bisub suba waaw nii rek la tëddee léegi nag bu jant bi fenk fii Sénégal fekk na jant bi ñu ngi toll ci digg Yemen ñu suñ digganteeg digg Inde suñ digganteeg Inde ak Chine parce que juróom-ñetti waxtu la su jant bi fenk fii Sénégal nga gis ko ak bët xamal ne ma nga ca digg Inde buy toll fii ci midi ci Sénégal ma nga ca sowub Inde sona ca Inde moo tax suñu jant bi ñun bu sowoo fii Sénégal maanaam saa bu tolloo fii ci digg bëccëg nga xam ne léegi fenk na fii ma nga ca digg Inde agsi na fii ci digg bëccëg ma nga ca so ca Inde Amérique ña ngay xëy suba ci misaal saa bu nekkee ci une rek ci midi rek Amérique ñoom ña ngay door a yeewu saa bu sowee fii Amérique ma nga toll ci digg bëccëgam nii rek la tëdde waaw nii rek la tëdde parce que suñu diggante ak Amérique sans départ ci dëkk bu nekk day toll ci juróomi waxtu ñii juróom benn waxtu moom tamit yemul fenn parce que am biir Amérique rek am na ñetti heures yu wuute parce que sorwaaye seen capital seen dëkk yi moo ko waral nii rek la weeru tëdde moo tax ñu ne la Sénégal ak Amérique ñooy réew yi dàq gis weer ci àddina su fi weer mënta génne ci xam-xam amul benn réew bu mën a gis weeru ci àddina kon bu ñu bëggee weer yu àdduna bi noppalu ci mooy dañ koy tënk ci gis-gisu Sénégal saa buñ ko ci tënkee coowul weer jeex ci àdduna te loolu duñ ko def te ginnaaw duñ ko def nag mooy coowul weer du fi jóge nan la nit nekk Sénégal li nga am ci weer wi kenn amu ko li nga am ci jant bi kenn amu ko nga naan Mali ak Côte d'Ivoire ak Niger ak Arabie Saoudite ak di tudd yeneen réew loolu naka la mën a nekk nii la tëdde parce que li ëpp coowul weer du yàqul ci diine ji dara defaru ci dara ndax jekk fi la ko saxaaba yi bàyyi waaye bi ñu demee nag ba ay parparloo dugg ci ak ay konti xaalis ak ay asak ay maa fi nekkal association bu nekk Mali maa fi nekkal waa Niger ñi naan maa fi nekkal Arabie Saoudite nga xam ne day mel daal saa sam daf ne soo moo li ru'yati Mali wala li ru'yati Saxoodi wala lu nangam mel ni Sénégal ñun dañoo mut ay bët léegi daal naar yi doo ñoo mi bët wala waa Mali rek ñoo ko wala Côte d'Ivoire Sénégal dañoo muti bët naar yi seen bët yu naqari yi te Imaaraat ñoom bu ëpp bu ñu séntu weer wala Arabie Saoudite gox yi ñu ko gën a mën a gisee mooy dañu yónnee ci océan yi ak ci montagne yu njoole ñun nag ajugu Sénégal bu ñu taxawaloon commission internationale boo xam ne ñëpp di séntoo ñu koy séntoo Dakar dañuy gis weer yi ci ëpp dañ ko gis weer du doon dara waaw saa bu ko jant bi njëkkee sooy lu may xam-xam man koo gis saa bu weeru amee lu may ci bët man koo gis ci leeraay saa bu weeru solee jant bi lu bët man koo gis bu ko Sénégal séntoo dañ koy gis nii rek la tëdde man weer wi dama koy topp di ko gëstu lee mu mat fanweeri at waxuma la jàng ko ci ay téere weer wi amul genn guddi gu mu ko topp amul genn bëccëg gu mu ko du topp ci àddina amul benn séntu bu mu ko du séntu man weer yi yépp la may séntu
97 ba fii ma toog di wax ak yéen ñaari weer laa mës a séntu muy 2013 ma waxaat ko loolu kenn engagé wu ma ci sama décision bopp la boo xam ne man la neex ma di ko def ndax loo bëgg xam dara dañ ci sonn 97 ba léegi ñaari weer laa séntu wut ci weer waxuma la ñàkk séntu weer ñaari weer yooyu waaye bu weesoo séntu gi mooy man bët bu set damay topp weer wi guddi gu jot danaa ko topp ay yoon danaa ko topp ci guddi gi buy door a fenk danaa ko topp ku tey 10 22 heures bela materi danaa ko saytu su ma tëddee ba noppi danaa jugaat saytu ko ci guddi gi ay yoon bëccëg gi danaa ko saytu loolu moom tout le temps la boole ko nag commission bu ci wax ci àddina danaa topp la nga wax di ko déglu di ko natt ba xam wér naa wéru commission yëpp waxuma Sénégal de commission yi ci réew yëpp ci réewi naar yëpp damay topp seen commission yi boroom xam-xam yi ci wax yëpp dama leen di topp parce que nag mbir moom soo ko bëggee maîtriser danga cay def temps bu ko war waaw kon weer yi danga koy jàng boo ko jàngee danga koy topp mooy bu dem ba ci théorie danga koy pratiquer man weer yi guddi gi ak bëccëg li ma koy observer ëpp na fanweeri yoon ci guddi ak bëccëg gu nekk waxuma nag ci séntu ko ak ñàkk séntu waxuma weeru jot ñaar ko juróom-ñett nga dem séntu ko de wala fanweeri fan nga dem séntu waaye bis bu nekk guddi gu jot ak bëccëg gu nekk danaa observer weer yi lu ëpp fanweeri yoon lu ëpp diirum ñaar fukki juróom yi lu ëpp diiru l'an 2000 ba fii ñu toog guddi ak bëccëg gu ne danaa topp weer yi lu ëpp fanweeri yoon léegi sax laay nelaw ay guddi mais bu njëkk man daw ma nelaw guddi yëpp dama daan topp weer guddi yëpp toog naa fi ay at ñeenti at ba juróom yoo xam ne amul ci genn guddi gu ma nelaw guddi yëpp damay faane xool bët set ngir topp weer wi ak biddiw yi ndax bëgg naa ca booba xam-xam soo loolu nag moo tax du ma ci werante kenn ci àdduna ku ko ñemee daal jëlal say responsabilité nga def ay vidéo yu leer def ay compte yu leer waaye làqatu ci ay compte làqatu ci ay turi jàmbur la làqatu ci ay profil moom di commenter rek yooyu du ma ci dugg du ma ci débat kenn ci àddina ku ko man dangay ubbi lu leer nga toog nit ñaa ngi lay dégg nga wax xam-xam def vidéo yu leer naa ñu te nga assumé ko looy wax nga teg ko ci xam-xam waaye làqatu ci ay profil làqatu ci ay turi jàmbur boolem xeeti xam-xam yépp ñu ko am buñ débat ci yooyu bul débat kenn ku làqatu ci ay profil bul débat kenn koo xam ne ñi mu wut a toog jël ay responsabilité am loolu ku koy def dangay sànk xam-xam Imam Malik ne woon wax ak koo xam ne du topp xam-xam loolu doyadal xam-xam la waaw nit boo ñëwee li ngay wax da nga def assumé nga def toog wax lu leer nit ñi dégg waaw lii rek la ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen tey la séentu bu njëkk fii ci Sénégal ak ci mboolem kuy sukkandiku ci xam-xam ci àdduna bépp tey la séentu bu njëkk tey jii nag la weer yi di feeñ amul baneen waaw ndax mooy li xam-xam jàngale nit nag day topp xam-xam ñi doon def annonce démb naan gis nañ weer wi gis ab dëkk du gis weer nit ay gis weer danga naan diw sàngam ca dëkk sàngam gis na weer ña ko mën a vérifier ko waaye gis nañ weer loolu wax danga naan dëkk du gis weer nit a koy gis ñoom dëkk ñu tudd yëpp nangu ñu assumé ci kenn nit da naan gis nañ ko rek dëkk sàngam gis na weer dëkk sàngam du ko gis danga naan ñoom diwoo ko gis te dëkk yi ñu wax kon yëpp bi ñu ko vérifié wéru dëkk yi annonce Sénégal dañ gis nañ weer yi yëpp bi ñu ko vérifié ñoom nee nañ gisuñ ko ñoom nag at mu ne dañuy wax dëkk bu bees wala ñuy wax koñ bu bees wala ñuy wax quartier bu bees noonu moom loolu mooy seen mbir waaw weeru koor yi war a tàmbali suba ndax ñetti weer ñoo des ci at mi muy weeru koor yi digg tabaski ñaari weer yi day nekk weer neuf wenn weer mooy nekk kaamil moo tax tabaski ren gii di ñëw day am xaajaloo gu metti ndax li koy waral mooy suñu demee ba ñaar fan juróom-ñeent ci weeru sil xeq da ndax weeru koor yi moom suba lay tàmbali ci altine ji su altine del si juróomi yoon mu ñaar fa juróom-ñeent dañuy gis weer wi tàmbali weeru diggu tabaski benn fanu talaata weeru diggu tabaski woowu nag day mat fanweer ci ñun ak képp koo xam ne bët ngay séentoo mais ñu yor appareil moom danañ ko mën a gis ñaar fan ak juróom-ñeent ci weeru diggu tabaski képp ku yor appareil di ko séentoo weer ci àddina mën ngaa gis weer wi mais bët moom du ko mën a gis kon réew yi sukkandiku ci bët yépp duñ mën a gis weer yi waaw kon suñ tàmbalee benn fanu talaata ci misaal nii la tëdde
nga jël boo ko calculer alhamdulillah voilà suñu demee ba altine 28 avril nga xam ne mooy nekk séntu bu njëkk di ñaar fan juróom-ñeent ci weeru koor yi Sénégal mi sukkandiku ci wàllu gis-gisu bët ak réew yu koy topp ak réew yi sukkandiku ci wàllu gisu bët duñ mën a gis weer wi ak bët Arabie Saoudite ak réew yu naar yëpp mën nañoo gis weer wi ndax dañ koy séentoo appareil point bi mu nekk dañ koy mën a gis mooy foofu la xuti gi tàmbalee kon Arabie Saoudite moom talaata mooy doon benn fanam talaata le 29 avril mooy doon benn fanam ci weeru diggu tabaski ñun àllarba le 30 avril mooy doon suñu benn fan ci weeru tabaski kon ñun samedi le 7 juin la ñuy tabaski Arabie Saoudite ak réew yi naari tabaski la ajjuma le 6 juin loolu wuute bi loolu rek la mooy weer dafay nekk ci point boo xam ne bët du ko mën a gis te su ko bët mënta gis moom duñ ci sukkandiku ci te appareil te réew yi naari yoon comme dañuy sukkandiku appareil bu leen neexee mën nañ koo gis nii rek la waaw nii rek la mu des koorug déwén 2026 foofu tamit lu mat a leeral la masalan dañuy dem koorug déwén nga xam ne séntu bu njëkk ba dafay nekk talaata 17 février weer yi na muy tëdde bët du ko mën a gis ci àdduna bi waaye appareil dana ko mën a gis subaa réewi naar yi ñoom dañuy sukkandiku ci loolu daal di tàmbali àllarba weeru koor wa 18 février la réewi naar yépp ak mboolem ñuy sukkandiku ci appareil mën a tàmbali koor gi 18 février 2026 ñun moom ñi ngi koy tàmbali alxames le 19 février 2026 parce que ñun duñu mën a gis weer wi ak bët ca la 17 ba ca ngoon di la 29 ci barax duñ ko mën a gis kon dañuy teg àllarba muy fanweer ci weeru baraxlu ñu tàmbali alxames la 19 moo tax déwén 2026 ñi njëkk a woor dañuy woor 30 jours ñi mujj a woor dañuy woor 30 jours ndax ñun tamit bu ñu wooree alxames la 19 février ba alxames 19 mars di séntu bu njëkk ñun duñ mën a gis weer wi ak bët ni weer yu tëdd ci Sénégal duñ ko mën a gis ak bët kon dañuy matal fanweer ñun tamit ñi wooroon le 18 février 2026 ca àllarba ja bu àllarba ji desee 18 mars di 29 di seen séntu bu njëkk duñ mën a gis ak weer wi ak bët duñ mën a gis ak weer wi ak appareil dañuy matal fanweer ndax booba foofu li garaaw mooy déwén àllarba 18 mars 2026 weer wi day njëkk soo jant bi foofu moom taytali àggu fi comme weer wi njëkk soo jant bi duñ ko mën a gis kon ñoom ñu njëkkoon war dañuy matal fanweer ñu mujj war dañuy matal fanweer moo tax déwén ak nu mën a xew dañuy woor fanweeri fan ndax bu dee ñuy sukkandiku ci appareil bu ñu tàmbalee le 18 février di àllarba ba le 18 mars 2026 di àllarba weer wi day njëkk soo jant bi duñ ko mën a gis kon dañ cay teg 19 mars wari la 20 mars dañ cay teg 19 mars alxames wari ajuma la 20 mars muy seen 30 jours ñun ñi wooroon 19 février di alxames ba 19 mars 2026 di ñaar fan juróom-ñeent ngoon googee duñ mën a gis weer wi ak bët dañ cay teg ajuma ja di la 20 mars wari samedi la 21 mars nii lay tëdd déwén loolu dama ko waxuma ko na ngir ne ay baatin la wala dara déedéet xam-xam la yàlla moo jàngale calcul ne calcul leen ndax ngeen xam at yi moo si jaala samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadaruhu manasila li taxalamu xadada sinina wal xisaaba waaw maa xala lahu zalik illa bil xaq waxaat fa neen ne wa jaxnaa layla wa nahaara ayatayni fa maxnaa ayata layla wa jaxnaa ayata nahaara mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li taxalamu da ngeen koy xam lu ji xadada sinina wal xisaaba ngir ngeen mën koo xam
xadada sinin wal xisaab wa kullu shay'in fassalnaahu tafsilan mu daal di jeex tàkk